وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره moo leen tàggatal gaal gi pour mu mën a dox ci kaw géej gi. وسخر لكم الأنهار moo leen tàggatal dex pour ngeen mën ci génnee ay njariñ. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين moo leen tàggatal jant bi ak weer wi ñu sax dàkk ak njariñ yi leen di jariñ. وسخر لكم الليل والنهار moo leen tàggatal guddi ba ngeen mën cee dal noppalu ci mu tàggatal leen bëccëg ba mu yaatu ci yéen ngeen mën cee fàggu seen dund. وآتاكم من كل ما سألتموه lépp lu ngeen ko laajat mu seet la leen ca amal njariñ mu jox leen ko min kulli ma saaltum. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها bu ngeen doon wàññi xéewalug yàlla wax de xéewalug yàlla waxul xéewal yàlla yi xéewalug yàlla bu ngeen ko doon wàññi du ngeen ko mën a takk. te mooy genn xéewal gu ne la ca nekk ci ay njariñ boo ko bëggoon a wàññi lu mel ni gis ab xéewal la ndax li la gis di jariñ lépp barke yi am ci gis boo ko doon wàññi da nga ko mën a wàññi. nopp benn xéewal la waaye la ca dajaloo ci ay barke lépp ndax boo ko doon wàññi da nga ko mën a lim. tànk genn xéewal la waaye la ca daje ci ay njariñ yëpp ndax boo ko doon lim da nga ko mën a lim loolu tax mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi mooy xéewalug yàlla boo ngeen ko bëggoon a wàññi du ngeen ko mën a takk. daa ci teg na ni innal insaana la zalumun kaffaar waaye nag nit ab tooñkat la te weddikat la weddi mooy kuy suul jëf la loolu kon ab junj la ci waruk cant